Sëriñ Tuubaa dafa doonoon ko fonk waxtu ci daa ko dundal ci aw yiw foo ko fekk mi ngi kër-këri ak a yëngutu di jëf luy jariñ jullit ñi ko miinoon dañ daa wax ne sëriñ bi jamono ju ne dadaa mel ne kuy jëkkante ak jant bi ba wax nañ ne bu jant bi daa so day mel ne ku gën a baral gën a gaawal ay jëfam te loolu itam ci la yoroon taalibe yi saa sëriñ bi mi ngi jàng alxuraan ca kaw saa mu di ko yàllu saa mi ngi déglu alxuraan di ko jàng noonu la ko daa binde nekk ci xaside yi fu mu toll di bind buy bind itam du tee ma ngay yëkkati alxuraan ci làmmiñam saa mi ngi jàng lu xasida di tombal mag ñi di yar taalibe yi di lijjanti itam maslaay njaboot gi yépp daawul nangu kenn ku toog ak loxoy neen waxtu wu nekk ñi ngi yëngatu ak a jëf lu leen di amal njariñ fii ci àdduna ak fële ca àllaaxira te loolu yi bàyyiwu ci woon kenn mag ak ndaw ñëpp ci la leen nargaloon am na jamono yooyu am ndaw yu nekk ci wetu fi sëriñ bi nekk di yëngatu sëriñ bi ne ana ñu nekk fii ñu ne ñu na sëriñ bi ne mën a day dolli laaj ana lu ngeen fii def ñu ne ko dara mu ne te bëgg dara ku bëgg dara faaw da ngay def dara mas naa laaj sëriñ ma bañ ji ana nooy wàññee lu ngeen di wàññee ba mu tàmbalee wax benn ñaar ñett sëriñ bi daf fet ay loxoom ni ko ma bañ ji da ngay sànk sa dund ni ko mag buy wàññi fukk danaan xul huwallaahu ahad allahu samad lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad nee na ñi faatu li ñu gën a bëgg mooy dellusiwaat àdduna donte as waxtu lañu fi am ngir mën a jëf ju baax ju leen di jariñ fañ nekk ci seeni bàmmeel kon yow mi nga xam ne yaa ngi dund te faatoo boo na nga gaaw jëf ak yu bala mu laa raw rawante naa nga lu ëpp ci sa dund wéy na te defoo ci lu baax sëriñ bi ne yow miy dund del sàmmante ak sa xol ak sa cër yépp téye leen babul ci def lu bon te it di wattu say noyyi di leen téye ba noyyi guy génn gu nekk nga jëf ci yow yi ndax noyyi gu nekk dafa mel ne wurus woo xam ne mën nga cee am yiw wu bare Sëriñ Tuubaa nee na képp ku bàyyi ak noyyeel mu génn ci ak neen maanaam ci lu dul ak topp yàlla bu ëllëgee dana ko réccu lool nee na saa soo génnee sag noyyi nag ci ak mooy yàlla moom nee na loolu yi mooy dëgg ak ñàkk mooy dëgg perte nee na kon del dundal say waxtu ci naafile yi ginnaaw bu farata yi jàllee ngay werd ak di zikkar ak di xalaat te mooy xalam ci kiimaani suñu borom yeeg mbindeefam yi boole ko di saraxe ak di dimbale rawante naag nag nga di ko defal say mbokk wala ngay jox nit yàlla yi rawante naag ñi itam nga taamu ko ci bis yi nga xam ne mooy ngir bis yi gën a màgg ni ki àjjuma ak altine ak yeneen bis sëriñ bi nee na te lépp looy def wala nga di ko wax dee ci yéene aw yiw loolu bokk na ci dundal waxtu Sëriñ Tuubaa nee na bokk na ci dundal waxtu bégal jullit ñi wala nga di leen defal lu baax wala nga di leen waxal aw yiw di leen xamal aw yiw Sëriñ Tuubaa nee na yow miy dund wutal lu baax loo xam ne nii danga koy saxal ak loola lu mu tuuti te it nga boole ko di ko nëbbu bëti nit ñi te it di ko sellal ndax kat lu ëpp ci loo xam ne nit ñi xam nañ ko bu ëllëgee njariñ la day néew lool waaye bu fekkente ne dangaa saxal lu baax te nit ñi xamuñ ko bu ëllëgee njariñ la day bari lool bokk na ci lool yi nag wut ab dog ci xasida yi wala boog ab lim ci bayit yi wutal ko waxtu di ko jàng te di ko nëbbu te di ko sellal boole koog nag di néew ay wax rawante nag waxi lara te mooy wax yu amul njariñ rawante nag itam jamono yi ngay jàng xasida kiy jàng ab xasida bayit wu mu toll bu bàyyee xel ne bayit wi day am na bis boo xam ne sëriñ bu mag bi jël na xalimaam bu tedd ga sëpp ko ca daayam bu tedd ja jël loxoom yu tedd ya bind ci bayit woowee bu bàyyee xel loolu ci bayit wu nekk ci xasida gu nekk sunu borom dana ko ci defal lu kawe njortam kon bokk na ci dundal waxtu ni ko mag ñi daa defe waxtu wu ne jàng alquran jàng xasida te lu ne ñu wutal ko waxtu ci loolu la sëriñ bi yaroon mag ñëpp moo tax sëriñ bay jaxate di wax ne mayul bari jot ngir ku bari jot kenn la dul jot te ñépp a koy jot ku bari ak jot foo ko giseeg bët nanga ne téppét seytaane saakat dee ko dawam xel bañ koo dawam xel ngir boo daweem xel mu sànni law yat salaamu aleykum wa rahmatullah